Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbok internet yeen ni setan ba do aya tv man la yay fili yeen ni safo di setan suñu sen ba do aya tv ñu ngi dox ba ci yeen di len jox loxo di len nuy di len ziar di len jox sen waccu way ñi xam ñu nekk ci hopital yi yeen ñu ñaan suñu borom bi yeen na fa gu sen bop ci dara jenda bu mustafa ñi nga xam ñi ci prison bi yeen na len suñu borom bi genné bañu déllu ci sen bop ci sen sago ci dara jenda bu mustafa liberal nuyo son PDG le général Ibrahima Badoua Dramé dembu bo turu DG bi rek mais xam xamam gëna sori fofu képp ki nga xamni am nga problème kiit bëgg nga tukki nang ko sétsi wala nga soxla bëgg am dom amo dom ñepp ci ki nga xamni tam bëgg na borom kër té mu teul nang ko sétsi ku bëgg listahar ak lepp rek nang ko sétsi bu ñew rek sa aja faju ci banki akhuran karim banki sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam numéro téléphone di 77 615 12 13 sama mbokk yi roxaya mo lay nuyu di la ziar di la jox sa waccu way ma lay fay soxna philippe bu baax di rafetlu invitation bi di ziar aussi sama natango bi soxna mati ma ngi lay nuyu bu baax di ziar soxna mati ma lay nuyu di la ziar di la jox sa waccu way mbokk yi ñu ngi suñu émission lingue tem bi di neegu sey mati lan mo wutale ngoro ak sey raxaya wa soxna fili comme ni soxna mati wax rek ngor mom yakarna ci senegal mom ñepp xam nañ ne comme lem té nak dañ daan wax naan ngor mom moy base sey bu ngor bi jaaré yoon parce que suñu mag ni dañ daan wax dox and pour xam kan moy soxna fili xam ay jukom xam ay valeurum xam lam bëgg mais légui on a tendance que xalé mom ngoro fow kay lañ ko def motax nak di ci ëpp buñu duggé sey day am problème soxna mati jigen buy sey kan mo wara nek xaritam ak andando jëkër jëkër ñu ngi sey ñu sey do jëkër mo wara nek waxaya waaw jigen te buy sey mom sa borom keur mo wara nek sa xarit mo wara nek sa confident lool moy meuna tax communication bi di jaar yoon parce que so xarito wul ak sa jeuker seen idée nek ben lu ngeen di def nek ben divergence day yob kuy sey est ce que meuna andax ku sul sey ku seyu waaw kuy sey ak ku seyul meun nañ and bu fekente ne yow mi sey xam nga lan mo la taxa juk ndax ki sey am nga limites du fu la neex dem du lu la neex wax du lu la neex sol bokul ak ki nga xamne mi ngi ci célibataire yow su fekente ne en amé conscience xam nga ne man j'ai des limites ci ki ma wara andal du ngeen am problème ndax it and amna and yo xamne moy jitu sey donc sey mënu ko fa jëlé mais tam gis nañu jigen yu bari lu yak sen sey moy sen xarit ay yaay nanguli yaay def li lol toujours moy indi sey divorce indi divorce quoi wa lolou mom deug la amna bu baax sax dodou sax yaay nanguli des fois man meun na am borom keur yow amu lo borom keur jalousie dug suñu digënté ñun ñaar damay fexé def le tout pour jëlé la sa ménage parce que amna ñu xam dañ koy faral di wax fi lañu bayé won diñu jaay affaire waye tay delu ci wat na ci rang bi motax kon yow mi nga xamné yalla def na nga am borom keur deug la ki ngay andal yag ngeen mais nak limite il faut mu am te limite bobu li ci ëpp sa vie privée parce que luma yag ak soxna fili suma démé ba am borom keur amna lo xamné man la ak sama borom keur lima sék ak soxna fili man la ak soxna fili mais suma bëggé mélanger ñaar yoy rek problème day ñëw ndax kër bu la xamalé
bu yagge comme li nga wax rek dala nan lutax ngay nangul li da nga ñak fayda or que ki sey ak ki seyul seen réalité duñu ben Mati tay jigen jigen bu est ce jigen warna tok bo borom keureum di ko sakku jigen mo mo tok bo borom keureum di ko sakku jigen warna def lo xamanteni complicité bo xamanteni yak sa borom keur jigen am complicité bo xamanteni dal waro tok bu mlay sakku ya wara ñew ne mo waro tok yow mom mom muy ñew ak la sakku yoy waxe wa sama filé mag ni dañuy faral daan wax naan guddig sey ci suba ci lañ koy préparer ci ni ngay tajé ndek ni ngay tajé ak ni ngay solo ni ngay doxé ak ni ngay waxé ndax ku nek xam nga sa goor mais mëno tok ba guddi nga bëgg né li dama ko wara def dafa am lo xamné préparation la laaj pour mu neex ci mom neex ci yow mo waral mag ni dañ daan wax naan seuy guddi dañ koy togu beccëk di nga waji dina la rom nga ciokas ko wala sa soxna rom la solo nga naka atay de li nga sol mom xamna ne yang koy tax donc dina am ci bopam ke ne ah guddi dina am lu wara xew mais nak tamit xalé yu bari tamit xamuñu lol tamit ñom pour ñom yefi dal bu joté rek nañ ko def légui jigen yi santay seen jëkkeer yi wala ñu leen di sax lolou mom du sax erreur bakkar la ndax sey dafa sacré sey jaamu yalla la ki la tak indi la deug la plaisir partager la mais ci ku jigen ki lañu gëna sentu ci muy def ay djégo pour bégal borom kërëm kon fof chantage war fa am parce que li yéna ko bok lan mo wara tax nga am soxla boy wara tax ma jox sama borom kër sama bok lolu bakkar la tay tay bu doon ñu jang ñi ngi fi tok dina ci wax li yalla wax xeyna man sama aliwa sori wul mais jigeen ñu bari nak ñi ngi koy def mais bakkar bu reuy la mati tay di jigeen buy santage de gërem ban galankor lako mon indi ci njabotam santage de gërem ba ko ko conseil Rahaya pour am dom ju bu baax bu barkel nak la jigen bi wara sey fofu nak mom soxna fili man dama ci yor ñaari option parce que jigen ni sonu nañu leg leg dañ nan jigen mo wara am dom ju bax mais dom ju bax bonheur mo koy construire c'est valable ci ko goor ki valable ci ko jigen ki jigen ñep nak def nañ sen bop ke ne yow rek ya wara jul dom du bax mais dañuy faral di wax suñu yaay di deg suñu wax ko xamne seyna ba de domam xey mel nenen kon mais lool tam dama lay dog touti est ce que tamit du ci jigen ni parce que tay ji da nga gis jigen mu nek ci keureum di dañ dañ def lu nek mais fekk na ci biir ndegu seyam lu mu ci def motax d'accord mais tamit ma ngi dang dañ di togg di yak di foot respecter gora respecter ñep mais est ce que choona bo may def yep su guddé sama jëkkeer gis na man sama gëdd parce que mën nga def lu nek toute la journée sonn sa jëkkeer jugay fele ñew ne la ay ca xamul ndax sonu nga xamul ndax sa xol neexna xamul lu bari madame communication bi jëkkeur di am ak jabar avant rapport mom la couple yu bari fossé soxna fili kon buñu jël rek que ne liggéey nday añub dom ndax amna ño xamné machallah sen yaay elles sont des reines té tay ño fi tekki nga gis ko xamné day sonu ci kër mais est ce que talna bu guddé mu wara mëna bégal ci kërëm lool tamit c'est à voir soxna fili Soxna Mati, lan moy différence jigen tay ak jigen dem? Jigen tay mo ni ñi sey bokku jigen dem parce que goru dem sax ak goru tay bokkuñ. Niko goñ ñi di waxe, bo waxe ak ñom tuti ñu la doy jur soxna, gis nga soxna jaar na mu doon def ak yoy. Man kuma ko ci wax man la est ce que ma borom Touba amati na fi?
est ce que man fa wat mais lolou lañ lay wax ni mom fofu lañuy jël ci côté bu lay arranger rek mom fofu lañuy wax légui buñ ci waxé ba pay nak lay yow ñu bayila non gu becc kuy dang becc toute la journée est ce que goudi di nga am jotu bégal sa jëkkeur goor ñi aussi dañu wara yërem jigen ñi sonu nañ té lañ nan ku sonu jëruñu mais lélé fo des fois nga sonu do féké sax do ndjeruñu parce que boba sonu nga yi ngay muñ da ngay muñ yu metti yo xamanteni est ce que di ngay jeruñu sax vraiment goñu tamit won nañu xol ñi kiyé jigen ñi ñu leen di téyé dal comme soxna mati nim ko waxé rek dang bi mom ben goor ju joxetu dépense bu mat yaangi dang di daw di lijeenté lu nekk dafa am stress bo xamné andul ak lenen wallahi andul ak lenen il faut goor ñi tamit dalal ñu soxna fili il faut goor ñi diñu nabbe gis nga soxna jaar deug la ma sha Allah roy kay la ma fa wadwe la roy kay la waye amon nañu ay borom kër yu bax luñu tang xamoon nañu valeuru jigen légui xalé yi dañu xamatu sa valeuru jigen xam nga légui luñu wax so démé sa morom ñew parce que nénañ légui goor mo gëna jaar jigen donc taxna ba goor ñi seen bop xamatuñu sax valeur bu ñuy téwé jigen ligey jamono ji yombul de am fi dom bu bax man je me dis par chance la soxna mati valeur par chance ci le mot may dembu yi sen valeur yi est ce que jigenu tay am nañ ko am nañ ñu xamni mom ligey ak mom batay mais xalé yi mu jé gis ni amatuñ ko def ndax ñom bo waxé ñu la budul yow du sa morom sey ak tas mom dañ ko jël def ko ni sey bi mom da ngay gis xalé bo xam da ngay deg leg ñu ni sey na 2 mois 3 mois tas na parce que japp ñu sey dal comme sey dafa sacré dañ ko jël rek tek ko ni danaka sax ngoro lañ ko jappé ndax sey ak ngoro bokku ñu bo leen bëggé boole mom ligéy muñ ngoro amul muñ day neex nga and ak nit ki neexul ku nekk dem sa yoon mais sey nak dafa sacré bokul ak ngoro Rohe soxna fili xam nga ngoro yow ko jigen ki yaay bajjantu yaay def li la neex goor mom na am rek lim beug gis nga carte yi limay changer li ci ëpp dañuy wax naan jigen ñi la mais jigen gi tak ay bagagem dem sey jigen bu xasse ba dem sey rek bëgg na tok su fekente leneen nekkul ci bopam mais da nga fay fekk leg leg goor go xamne jukko jim la wonon bim lay ngoro bo ne sarax ci bir kër gi gayne nga fay fek doto am jam doto wax jam doto togu mu neex te goñu dañu wara xamne compliment da fay neexal sey sa soxna solo rom la nga nek ah chérie tay li nga def baxna de yi bi contane na ci wa chérie tay li nga togu même bu doon lam togu baxul sax jigen dafa bëgg lool day mettre en valeur bopam mais goñu yoy yep duñ ko def gëlatuñu seen jabar yi mettre leur en valeur ñom nañ la ngoro ba tak la buñ la také jeexna ñu bal ma ci wax ji li ci dess presque bon nga ci kër gi han waaw kessé sama mati lan ngay wax sama bop jigéen ni mur ngeen ni ñu ko ko ci dafa am ku yépp ñeen ñi tamit ko ñu ma tañ leen jappalé top dañu son dañu son yaay gis ko xamanteni ñi tan tan ñu nekk ñi ek so pak bon mi ngi tan tan jekel ni so so la ci wax rek compliment dafa neex ci sey li nga son rafet na li nga top neex na dafa neex ci sey mais dafa nan lool mom goor ni si ngoro lañ koy defé di ko def ci sey mom dal dinañ la ngoro neexal la def ñepp la xasse rek ben bu dugal seen kër yoy prison c'est le la vérité de Rohia jigen bu bëgg tay tay dañuy gis tay jigen ni buñ ci sey tay seen jëkëri buñ waxé ben ñu né témèr buñ waxé ñaar ñu né ñaar fuk est ce que lolu jigen bo war mën na fa am dom bu bakkel dédé tontu mom du lu ñuy sante ben jigen parce que yalla sax bugul lolu mais tamit soxna filé amna goor ño xamné té nañ la wax baat yo xamné ah so mënon xar soosu dugg ci dang koy def gis nga jigen nak ki mu bëgg parce que jigen sa yo nekké ci biir kër gi rek yow da ngay gën di bëgg goor kay moy bëgg xol leneen mais yow sa mbëggel day yok sa borom kër ak lepp lo mën ta def
jigen yo meuna nax feek yaangi fexé respect di am seen digënté tay soxna roxé budé amna lum def nga woko yeddu ko wax ak mom amna sa soxna amna fokay jaar dalay déggal dula tontu mais su fekente né budé wax bu ñaaw nga wax ko la la war ci mom defoko matalo dara di touré de gauche à droite di gaspiller ah soxna fi li ko motali sa dépense li ci ëpp so sa gantul mu motali sa cadeau dé léw moko jigi suñu bokku jigéni waaw ñu gor gorlu nak ndax jëkër sang la waaw jëkër sang la ñun gannaaw sey moñu war nañ gor gorlu sey té té sey ndax njaboot gi gannaaw ñun bu doom baxé suñu gor ñi séddo ko ak ñun xëccio ko su safano ñu né yaaja la nañ gor gorlu nak ba ñëpp xamné gor gorlu nañ waye tamit gor ñi tamit nañu jappalé ndax jappalé bi amna ci xoram dé soxna mati loy tagoto ndax muñ nañu sonu nañu dé nañ ñu jappalé rek ndax ku jox sa joggé sa kër waju ni da ngay sey xam nga ni koku bëgg na sey ku and ak nit ba bobu nga dem sey bëgg nga sey mais nak ñoo ñu wara jappalé daal buñu jappalé rek kër gi neexu loy tagoto contante émission bi nak soxna fi dal na ci trop ni ñaax nak sax ko bi digeen rek ñu gëna gor gor mu tamit sey jaamu yalla Rahaya waaw di contane rek soxna Philippe di rafetlu aussi contane aussi ci soxna ci Mati ñuma bokkalon plateau bi ni ñaan yalla yalla yok jamm té yalla changer ñu tamit goru sénégalais ñu fexé ba valeur yi suñu papa ak suñu mami amul ñu délo suñu ñuko ndax bëgg nañ sey OK mbokk yi li mo nekkon tay suñu émission li ngeer yi thème bi nekkon négu sey ma doon daral ci sama lingueur yi len jaajeufal bu baax di amone djek tax contente di len daral ci sama plateau di nuyu sama cameraman Almane Bari di nuyu sama réalisateur di len di jox dig dajé ci benen numéro ci Badoaya TV.